أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا لله وإنا إليه راجعون mbokki adduna mbokki Medina Baye mbokki Cheikh Ibrahim mbokki mboolem koo xam ne yaa nga aju Cheikh Mouhamad Aqib Ibrahim Niass seen mbokk Baye Diassé moo ñëw indi kàdduy seede ci Cheikh Mouhamad Aqib Ibrahim Niass ci njubam ci xam-xamam ci diinaam ci mandum ak ci rafet jikkoom mooy ki nga xam ne bam ñëwee Kër Assane lim jëkk a def mooy samp daara boo xam ne dañuy wattu alquran daara joo xam ne ñëpp a tere ci alquran ci jamonoom ëpp na ñeenti téeméeri nit ba léegi daara jàng fa ñaareel ba ci liggéey ci xam-xam moom fa sos jamiya bu ñuy tuddee birr wal islah jamiya boobu doon taxawal ay école jamiya birr wa islah boobu nga xam ne ay école lañ daan taxawal ci la mboolem daayiraam yi juddoo nekk daayiratu birr wal islah lu néew ci li nga xam ne moom la yëngatu ci wàllu xam-xam ci njàng ak jàngale ci alquran mi nga xam ne moom la ko baayam sëriñam saxoon loolu dund nañ ko ak moom ci Kër Assane ci fànn googu bu dee nag ci dimbalante dimbale jaami yàlla yi Kër Assane amul kenn koo xam ne yaa ngi koy dund te duhut ne Cheikh Mouhamad Aqibou jëriñ na la daf daan toog ba digg nawet mu ñëw Kër Assane kër gu nekk mu dugal fa ay saaku maalo bu tabaski jotee ñëpp daf leen di solal jox leen ay xari tabaski Cheikh Mouhamad Aqibou mooy nit koo xam ne dafa tabe ba nga xam ne man daal mën naa wax ci tabeem ne sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñoom ñëpp ay borom alal lañ xoon waaye ki ci yàlla tagg ci tabe mooy Seydina Ali ibn Abi Talib te moo gënoon a ñàkk ci sahaaba yi kon Cheikh Mouhamad Aqibou depuis mu jógee fi ba léegi képp ku ñëw ci kër gi tabeem ngay wax kon nag tabeem bokk na ci moo doon Ali ibn Abi Talib ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak nag dara nekkutoon ci loxoom Cheikh Mouhamad Aqibou lim njëkk réalisé ci Kër Assane gannaaw daara ji comme ni ma la ko waxee gannaaw jàngale mi jamiyatu birr wal islah ubbi ay école dafa ñëw samp fa juma ja boo ci duggee rek da ngay foog ne yaa ngi Medina Baye Cheikh Mouhamad Aqibou jógee fa samp juma fii ci Medina doomam Baye da ko jiite juma ji mujj ubbi rek tàggatoo ak ñun mooy juma ji nga xam ne moom lañu ubbi le 13 ci Misra Wadden kon Cheikh Mouhamad Aqibou lim liggéey ci diina lim liggéey ci tarixa lim liggéey ci faydu kenn mënu ko lim waxuma la nag lim yar ci ay nit defar leen ba nga xam ne ñoom ay nit lañ képp koo xam ne Cheikh Mouhamad Aqibou xam na la nga nekk ci lu baax soo buggee génn ci lu baax loolu moom dana la xiir puus la nga gën a góorgóorlu ci lu baax loolu nga xam ne moom la nekkoon démb rek biñ nekkee ci néeg bi fii Baye mi nga xam ne mooy jàng alquran fii nee na dafa bëggoon a bàyyi alquran jàng gi mooy jàng alquran te jàng na ci alfayda mu ne Cheikh Mouhamad Aqibou ne ko déedéet bul ko bàyyi encouragé ko xiir ko ci ñun ñii de fañ nekk ca Banjul wallahi lépp luñ fa xam ci lu baax ak njub ak dajale ak tegu ci yoon ci moom la moo ñu fa dimbale jàppale ñu de xebal ay doomam ñuy ñëw ci ñun xaasatan Alaaji Abdoulaye dañu jàppale dañu dimbale ba nga xam ne siyaare biñ ko jëkk a defal Kër Assane benn oto lañ yóbbu fi mu nekk nii dañuy yóbbu siyaare Kër Assane bu jotee dañuy yóbbu fukki gële ak ñaar wala fukki gële ak ñett tund wa yëpp da ànd ak ñun réew ma yëpp da ànd ak ñun joola yeeg soose yeeg ñëpp Cheikh Mouhamad Aqibou daal mbaaxam njubam kenn mënu ko wax ba mu jeex ñu ngi ñaan yàlla yan nañu ko yàlla fayal yan na yàlla wëttu ko xaar ko sàmm njabootam dimbale leen jox leen maqaamam ak wilayatum jox leen it lépp loo xam ne yàlla jagleelal na ko Cheikh Mouhamad Aqibou yan na ko yàlla def ci njabootam wéet nañ nag ndax jëmm jiñ dal naa wéttale ko waaye comme ni ko xalifa waxee léegi rek jikkoom yu baax yi nga xam ne moom la def ci ñun jikko yooyu incha allahu
danañ fas yéene ñaan yàlla dimbali ñu sàmmuñu ba jikko yu baax yooyu dara du ci wàññeeku ñu tàmbali fi nga xam ne foofu la yemoon dalee ànd ak njabootam ñu jëm ca kaw ñun taaliba yi de incha allahu ñu ngi ñaan ngeen ñaanal yàlla ñun nañ fañ nekkoon démb ak barki démb incha allah foofu lañ nekk lépp lu ñu am ñun waa Kër Assane ci pays bii Cheikh Mouhamad Aqib moo tax ñu ngi koy ñaanalee dëkk gërëm de gërëm ay njabootam yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla wattu yal na yàlla leen xaar ñu ngi gërëm nag ñi nga xam ne ñooy média Medina Baye ci opportunité bii ñu may pour ñu mën a wax tuuti ci liñ wax ci Cheikh Aqib mu ngi mel ni rek nga dem ci géej Mbambulaan nga def pusa ci géej ga seppi boo génnee lay ànd ca pusa ba ci mbaax giñ wax ci liñ wax nii lu toll noonu sax waxuñ ko Cheikh Mouhamad Aqib ci mbaaxam ak njubam yal nañu ko yàlla fayal te gërëm ko te jégal ko bi jaay rasulullah barke baay ñu ngi sant yàlla ñu ngi gërëm bu baax a baax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam